أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu 4MIA TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen télévision bu mag bi di 4MIA TV télé bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp waaye ci émission bu mag bi di émission yoonu njub macha allah ni ñu koy defee nag ni ñuy faral di 4MIA TV faral di génne di dem di seeti borom xam-xam tey nag fa tabarakallahu ñu génn ñëw fii ba Liberté 2 fekk fi al oustaz wala al imam El Hadji Malick Dramé nga xam ne fa tabarakallahu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko lépp luy actualité rek fa tabarakallahu nit ñi dañuy faral di bëgg séq ak moom ndax tellement que ni mu ci amee expérience. wala oustaz bismillah ma bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateur yu 4MIA TV rek wala ñuy commencé. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ayuha saada asalaamaaleykum encore une fois. waaleykum salaam. oustaz Dame Cissé maa ngi lay fay. di la nuyu. di kontaan bu baax ci dalal bi nga ñu dalal ci sa site bi di 4MIA TV. nga xam ni sawar nañ cee wax lool. parce que ñun ci lañ bokk. dëgg la parce que ñun njaboot dañuy ñaan yàlla. bëgg a bokk ci njabootu Cheikh Ahmad Tidiane. Chérif radiyallahu anhu. waaw ndax bokk ci lu jafe la. waaye yàlla moom kum ci boole nga bokk ci. dëgg la yàlla nañ ci yàlla boole. amiin allahumma amiin. di nuyu nag. mbooleem ñi topp émission bi. di la wax ni kon ñu ngi lay dalal bu baax fii ci daara ji. macha allah. di la wax ni incha allah comme ni nga ko bëggee rek ñu waxtaani réew mi. parce que réew mi tey soxla na borom xam-xam yi. wala nitu diine yi surtout. dëgg la ñu joxe seen xalaat ci réew mi. parce que bu ñu toppee noppi gi rek. mën naa yàq lu baree baree bari. dëgg la. waaw te arab day wax ne as sumtu xaraar. wala as sumtu iqraar. iqraar mooy ku noppi rek da ngaa saxal. te réew mi tey li fi xew ñun ñëpp xam nañ ni lu ci bari nag. dëgg la noppi kilifa diine yi. wala seen yeex di wax. wala yeex di àddu. bokk na ci li ko jur. kon daal ñu ngi lay déglu incha allah. macha allah imaam bu ko defee xam naa ne waxtaan bi am na solo trop wala li nga tijji am na solo trop imaam fi réew mi toll. ñu nekk ci loo xam ne mën nañ ko tuddee actualité. nga nekk chef religieux. nekk imaam. nekk jàngalekat nekk yarkat. waaye su ma neexee tamit may la nekk politicien. waaw def naa yàqul ci kii bi dara. yàqu ci dara. macha allah léegi bu ko defee imaam. mu am lu ñu tuddee projet de loi. waaw. nga xam ne mën nañ ne président Macky Sall la. moo ñu ko indil. ginnaaw bi mu ko indee am na ay politiciens yoo xam ne ci kujje gi lañ nekk. d'accorduñ ci li nga xamante ni mooy projet de loi bi. mais terewul président Macky Sall moom mu ngi wéy di continuer di def li muy def rek. en tant que yow nga nekk imam. nekk gëstukat. di wax Sénégal yi de mën la déglu. boo amoon looy wax ci projet de loi boobu lan ngay wax nan nga ñuy jàngatalee loolu. waaw xam nga projet de loi bi. dafa am lu ko indi. li ko indi mooy dafa am coow lu fi jaar ci mois de mars. Sénégal yi yëpp teg ci seen bët. mooy benn complot bu ñu nasoon. jëmale ko ci benn leader d'opposition. mën nañu sax le chef de l'opposition. muy président Ousmane Sonko. yàlla ci boppam ni d'accorduma ci complot bi. parce que ñoom seeni pexe bu juboon mooy Ousmane Sonko dañ koy làq jant bi. déedéet waaye imaam. waaw ah ñoom bu ñu fexe woon ba teg ko mandat dépôt Ousmane Sonko dootul génn kaso. waaye sénégalais yi jóg taxaw mu jaral leen lu nekk. ñi bokk ci Pastef ak ñi bokkul ci Pastef. parce que xeex bi du Pastef ñoo ko xeex bi liñ naan les forces vives de la nation. ñoo jóg taxaw ni d'accord ñu ci jàpp Ousmane Sonko. parce que jàpp nañ Karim Wade ci ay tappale. jàpp Khalifa Sall ci ay tappale sénégalais yi ni leen tappale yi doy na. ñu gis nag ni nit ñi ñu ngi gën bi ñu defee loolu yàlla xam nga nit. li wolof naan yéene néeg la borom a cay fanaan. bi ñu defee loolu gis ni xolu Sénégal yi dafa mel ni dafa wëlbatiku gën a jublu Ousmane Sonko. parce que Ousmane Sonko bu ngeen fàttali ko da doon waaj a def nemmeeku tuur. nemmeeku tuur mooy wër ci askan wi dajaleeg ñoom dajaloog ñoom wax leen programme am ñoom ñu fexe ba indi ci polémique ba arrêté ko.
ci diggante bi ci la mbiru Adji Sarr juddu. Adji Sarr waaw. waaw Adji Sarr juddu. ñu profité ci woon bëgg a teg loxo Ousmane Sonko. te Sénégal yëpp xam ni complot la àdduna bi yëpp xam ko jarul ñu ci dikkaat bi loolu amee événement yi fi am yëpp ñu xam ne nag léegi kii il faut ñu tous les moyens sont bons pour ñu éliminer ko. te ñu bàyyi xel ni Sénégal dafa am benn mbir wala benn enjeu bu mu nekk benn tournant bu doy waar. mooy Sénégalu 60 ak Sénégalu 2000 du Sénégalu 2024. parce que 2024 Sénégal day am pétrole. 2024 pétrole waaw 2022 bi rek Sénégal dañoo war a commencer di produire pétrole maanaam di commencer di jaay pétrole bi. léegi lan moo tax nga 2024 pétrole day am. waaw day am parce que experts yi nee nañ 2022 war nañoo commencer jaay pétrole bi te tubaab yi ñoom xam nañ ni. tey jii Ousmane Sonko bu jotee ci réew mi pétrole bi du leen bàyyi ñu koy jël di ko yóbbu seeni réew comme niñ koy defee ci yenn réew yi. réew yu mel ni Nigéria gis nga am nañ pétrole mais nañ ko waroon a jariñoo wuñ ko. réew yu mel ni Mali gis nga la fa nekk ci ay jeexital lu mel ni fer wala yu mel noonu nañ ko waroon a jariñoo wuñ ko fii ci Kédougou rek. li fi nekk ci or ba léegi jariñoo wuñ ko. Sonko nag dafa bokk ci programme am bu ñëwee. meññant yi réew mi am des ci réew mi. wala bu fekkee ni bitim réew dañ ciy amit mu nekk gagnant 50-50 wala 80. sur 100 ñoom ñu jël 20 ñu jël 80 parce que loolu lañ tuddee partenariat gagnant-gagnant loolu kenn bañu ko waaye li nit ñi di bañ. te tubaab yi fas yéene ko mooy jël sunu pétrole bi maanaam jël nit ko xam dañ ko fiy teg rek muy jël pétrole bi di leen jox ñu yóbbu. léegi nag tubaab bi tamit ci seen logique lañ nekk. comme xam nañ ni. Sonko wax na leen loolu mu leer. ñoom it ñu nekk ci ay pexe ci lañ ni léegi nañ créer benn loi boo xam ne bu ñu ko créer dinañ mën a teg loxo Ousmane Sonko. loi bi bu la ci kenn nax. pour mën ko galgal. du yem ci galgal dañ koy tuumaal terroriste jàpp ko ñoom ci loolu lañ nekk. parce que loi bi ñi nekk ci ginnaaw. ku mel ni Tony Blair moo taal àdduna bi yëpp. Tony Blair moo taal Irak. ba muy dem Irak. waaw dafa wax ni maanaam Irak dafa am ay armes nucléaires yu fa am. ba mu demee song Saddam Hussein. ba fexe ba réew ma nekk ci guerre civile. la mu doon wax waa réewam ci boppam ñoo taxaw ni ko la nga doon wax da ngay fen. ba muy ñëw korog dañ koy teeru. waaw ñi nga xam ni seeni mbokk ñoo dee ci guerre bi dañ ko doon wax Tony Blair criminel de guerre. Tony Blair moom la ñu wax ni tey mooy conseiller Macky Sall. waaw Ousmane Sonko wax na ko ci sorteem bi. Tony Blair moom reykatu nit la moom est-ce que loolu imaam du pour tuumaal président Macky Sall la rek. waaw gaw ma loolu xam nga lu tax gaw ma ko. parce que Ousmane Sonko tamit moom tamit dafay jéem a défendre boppam wala di jéem a génn ay kàddu yoo xam ne pour ñu jéem a bàyyi président Macky Sall pour jéem a dem ci moom. waaw moom ñoom weddi wuñ ko politicien la xam nga ñoom weddi wuñ ko. Sonko dafa wax ba wax kañ la fi ñëw. yaa ngi dégg. xam nga kon. ñoom waroon nañoo génn weddi ni Tony Blair du conseiller Macky Sall. mais Ousmane Sonko yàgg na wax loo xam ne ni mu gars yi dañ ko vérifier fekk dafay sëlam askan wi moom it. non non man de gisaguma ko. Ousmane Sonko man lépp lu ma mus a wax man teg naa ci sama bët. beneen bi dafa am wax ji nag mën naa bari. imaam beneen bi dafa am wax ji mën naa bari. ma daaneel wax ji da mën naa bari. waaye duñ mus a wax rek Sonko li mu wax du dëgg. Sonko kay waxati na la ñuy wax parce que sénégalais yi li ñu miinoon ci opposition bi fi nekk. mooy dañ daan xaar ba élection jot rek ñu jóg yëngal tàngal Sonko nag day topp réew mi pas à pas lépp lu ñu def ci wàllu économie mu xam ko lu ñu avancé mu xam ko lu ñu dellu ginnaaw mu xam ko. Sonko lépp lu ñu mus a wax teg nañ ci suñu bët. Sonko nee woon na réew mi bu ngeen dof dool bu Macky Sall gagné ko di ngeen deew ak xiif réew bi ab xiif a fi ne fi mu ne. ma daaneel ci Tony Blair. Nicolas Sarkozy. ku ne xam na ni moo rendi Kadhafi moom moo kompaloo Kadhafi ba rey ko. ba tey ji Mali ku ne gis na li fa am Mali. bu doon reyuñu Kadhafi Mali du nekk ci guerre civile presque parce que Kadhafi moo doon gérer zone boobu yëpp. mais bi ko tubaab bi kompaloo ànd ak certaine lenn ci peuple Libye. kompaloo ko tuumaal ko terroriste. jàpp ko rendi ko te Sarkozy nekkoon ca bopp ba ci la Mali déstabilisé wu. kon te Sarkozy moomu nee nañ conseiller Macky Sall la kon ñooñu taaloon Afrique. taal Tony Blair ma taaloon Irak. Sarkozy mi taaloon Afrique ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loi bi. loi bi liñ ci jublu mooy. jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi. waaye loi bi tamit jublu ci képp koo xam ni da nga ni Macky Sall warut am 3e candidature bàyyil xel ni yow
ci kaso bi nga jëm terroriste lañ lay tuddee parce que terroriste li tax mu dangereux. boo ko xasee ba tuddee nit tubaab bi dootuñu lijjanti àq ak yelleefu doomu aadama xam nga tey bu ñu nee kii bandi la. bu ñu ko jàppee bu ñu ko jàppee waa cour pénale internationale dinañ jóg xam nan la nekkee bandi. criminel la dinañ lijjanti nan la nekkee criminel mais moowu terroriste tubaab yi ñoom dañ koo teg foo xam ne boo xasee ba tudd maanaam cour international nationaux yi. dootuñu jug di lijjanteeti loo def. mais nag ma gis ni jàllul parce que ñoom échec nañ xam nga échec nañ. mooy Sénégal yi décortiqué nañ ni loi bi dafa am ñu ko tax a jóg dafa am ñu mu bëgg a jàpp. ñu mu bëgg a jàpp. ñun ñii di wax doon xeex. mbirum góor jigéen. gis nga mbirum góor jigéen gis nga ñun ñi tamit loi bi bokk na ci ñi mu ciblé. loolu dañ fa ñëw sax góor jigéen dañ fa ñëw. pour wax la ni la. kon maanaam réew mi. dafa am affaire bi scénario la. scénario bi mooy. Adji Sarr moom du ci dara moom victime la dañ ko cee dugal noonu rek. pour mën a jot ci Sonko. foofu danañ fa ñëw. maa ngi ñëw sax. tegaale sa loxo foofu maa ngi ñëw. dafa mel ne xeex bi ngeen di xeex nii yéen imam. dafa am tuuti ségrégation. mooy ban waaw parce que. tudd juñu nga fi léegi Khalifa Sall. waaw bi ñu ko bëggee faagaagal. wala sax bu faagaagal nañ ko bu ma neexee. waaw. Karim Wade ak Zalika. kenn ku nekk ci ñoom am na lu ñu teg ci sa ndodd. ba boobu moytuwul yow moom élection 2024 yi doo bokk. loola xeexu leen ko loolu laa ma tuddee ba ci Ousmane Sonko ngeen ñëw. ni ngeen di défendre Ousmane Sonko nii surtout yow. li ma lay gis ngay défendre Ousmane Sonko mu xaajoo woon ba koy défendre ki nga xamante ni mooy Karim Wade wala di Khalifa Sall lu waral loolu. waaw xam nga contexte yi du benn parce que Khalifa Sall ak Karim Wade yëpp dañ ñu cee nax parce que Karim Wade bi ñu koy jàpp. boobu nax nga wax de. waaw maam bu garaaw nga wax nax. dafa ñu cee nax foofu laay ñëw parce que Macky Sall bi muy soog a jël réew mi dafa gëmloo nit ñi day def traque des biens mal acquis créer loi bu ñuy wax CREI yi. ñu daal di ciy tudd 20 nit ak juróom ay personnalités yu bokk ci nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon. di nguuru Ablaye Wade. ñu daal di dawal ñu jàpp ni day doxal parce que loolu tamit ñëpp a ko bëggoon. parce que Ablaye Wade bi ñu ko fi jëlee tamit gis nañ ni bi ñu ko fi jëlee mujj nguuram amoon na problème ci wàllu gestion ak ni ñu doon caxate àll réew mi. ñëpp ànd ci jàpp ni day doxal loolu waaye ginnaaw bi lañ ca gis mooy ku ànd ak man bokk ak man parti mucc nga ku bokkut ak man parti ma dagg sa bopp. ñu jàpp Karim Wade tëj ko ci kaso bi ay at xëy exilé ko génne ko réew mi. yaa ngi dégg. Khalifa Sall ñëw. mais liñ ko jàppee woon xaalisu réew mi lañ ko jàppee woon. non xaalisu réew mi kenn waxuma ni jël na wala jëlul. ay nangami milliards mais du woon moom kese. 100 et quelques milliards. xam nga li naqari nit ñi Ousmane Ngom te du bokkoon na ci ñi ñu tuddoon ni dañ koy jàpp. Ousmane Ngom bokkoon na ci ancien ministre de l'intérieur. Ousmane Ngom mujj gi ba mu demee ca Macky Sall déggati nga ku woo Ousmane Ngom. bari na ci ñoom ñoo xam ni tuddoon nañ leen Awa Ndiaye Awa Kuddu Ndiaye. waaw tuddoon nañ ko est-ce que déggati nga ko ba mu demee APR lañ ko fàtte mën naa cee lim ñu baree bari kon ñi àndoon ak Ablaye. est-ce que dossier bi gars yi nekkuñ ci ba léegi. gars yi dossier bi sànni nañ ko fële dossier bi li leen ci intéressé woon mooy éliminer Karim Wade te def nañ ko. imam justice dañ la mere de. non man li may wax ay fee la kenn mënu ko dindi Sénégalais bu xam politique yàgg topp réew mi li may wax nii mu ngi mel ni alxuraan dafa leer nañ man du ma waxantu parce que Macky Sall jaralu ma fenn Sonko jaralu ma ko ñoom ñëpp man maa leen gën a bëgg réew mi loolu laa gëm yaa ngi dégg kenn jaralu ma fenn li may wax nii kenn mënu ko dindi bari na nee naa la 25 personnes lañ ci tuddoon. jàpp ci mennum Karim Wade tëj ko. Omar Sarr mii nekk ministre tey. waaw Omar Sarr tuddoon nañ ko ci tey ma ngay toog conseil des ministres kon loi boobu Sénégal yëpp dañoo xam ne ay tappale la CREI li ko taxoon a jóg mooy éliminer Karim Wade loolu xale yi ndaw yi am 7 ans sax xam nañ ko ñu bàyyi noonu mu jàll parce que. nax nañu benn yoon. mbirum Khalifa Sall ñëw. ñu gis ni Khalifa Sall mënuñoo gagné Dakar fii ak mu ngi nekk Dakar ñu xëy tuumaal ko. caisse d'avance. yaa ngi dégg mbirum Khalifa Sall tamit li tax mu yobbu waaye mooy waa PS ñoo def erreur ñoom ñoo jébbale Khalifa Sall ñu rendi ko parce que PS boobu dañoo def choix dañoo am. parti socialiste waaw parti socialiste. bu doon tey jii taxaw nañ temm ni Khalifa Sall kenn du ko jàpp parce que caisse d'avance boobu doon na ci jox Macky Sall Khalifa Sall wax na ko nee na Macky Sall bi muy campagne deuxième tour daan na ko ci jox. Abdou Mbow mii loolu du waxi politicien. dégguñ ko de xam nga man waxi politicien dugg mais wax na ko te kenn. non Macky Sall bari na lu ñu koy waxal te du dëgg sax mais du. waaw mais nañ ko wedd. kenn ku ne nga xam na ne président Macky Sall amul habitude pour nekk di taxaw ci média yi di weddi wala nang. waaw mais Macky Sall am na cellule de communication am na porte-parole du gouvernement bu ñu ko waxalee lu amul nañ ko weddi Khalifa Sall wax na ko
am na ñu bari ñu bénéficié wu ci caisse d'avance ñu àndoon ak Macky Sall loolu kenn mënu ko dindi ñun dañ man dama ci xam dara man tooguma ba tey ma dugg ci politique man damaa bokkoon ci ñi xeex ba Ablaye Wade jóg fi bokkoon ci ñi xeex ba Ablaye Macky Sall jot na. non imaam nag boobu kenn xamul la nag. imaam ci Sonko Ousmane Sonko mi tëral la gars yi xamee na Ousmane yow sa xeex. xëy na yow xamoo ma mais am na ñu ma xam ñi ma ay Alioune Badara Cissé ñu ngi may seetaan ñooñu xam nañ ma ñooñu maa leen recevoir àndulaay te boobu Macky Sall lañ àndaloon. loolu ban acte nga ci posé. man bi may def politique boobu maa ngi Égypte ku mel ni Cheikh Bamba Dièye moom laa njëkk a jàppale ci politique yaa ngi dégg nekk étudiant di ko jàppale ñu am ay relation am ay contacts yu baax bi mu demee ba dugg ci gouvernement bi ma gis ni warul woon a dugg ma génn bàyyi bind lettre de démission bàyyi mu ngi may dégg moom xamal ni ko man arrêté na parce que gisuma ci li ngay doxal nii du question gisuma ci sama bopp mais fa mu jëm doyuma teewul nag ñu garder suñu relation amitié moom mu ngi may dégg ñëw na ba Égypte fekk ma fa ñu bokk benn hôtel toog ñu fanaan étudiant keer yi ñu ngi may dégg parce que réew mi fenn xaju fi man yàgg naa yëngatu pour Sénégal tooguma ba tey may yëngatu bi ñu ñëwee tamit Macky Sall jël réew mi dama bokkoon ci ñu ko accompagner àndulaay ga ma dëkk ñu ngi may dégg di ko jàppale mais ba ma demee ba xam ni dafa trahir réew mi ma wan ko ginnaaw man Sonko dugaluma ci politique bi may dugg ci politique boobu xaw ma Sonko loolu foo mu leer ça veut dire kon CREI bi ñu ko tegee jël Khalifa Sall kaaw Khalifa Sall ñu jàpp ko moom it jaay ko doole ba ñëpp xam ne dañ ko jaay doole tëj ko ci kaso bi man def naa ay sorties yu bari défendre Khalifa Sall du woon Khalifa Sall laa doon défendre mais ay principe laa doon défendre maanaam justice 2 poids 2 mesures laa gëmul man ci am réew réew justice du lu ñuy foye boo demee ci alquran yàlla day wax jullit ñi di leen wax ni yaa ayyuha allazina amanu kunu xawaamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima yàlla day wax ni ô les croyants observez strictement la justice soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne fils contre vous-même contre vos pères et vos mères et proches parents qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux Allah a priorité sur eux deux et il est plus connaisseur de leur intérêt que vous maanaam justice du lu ñuy foye nit mën ngaa foye lu ne ba mu des justice Macky Sall na dafa foye justice su réew mi te loolu ñëpp nangu nañ ko gis nga magistrat yi ci boppam ñooy wax ni ñoom amuñu indépendance juge dem bi muy génn ci justice bi lu mu wax dani maa ngi démissionné ci justice boo xam dafa démissionné yaa ngi dégg mais ko lu garaaw la def de mais deful dara lu garaaw nit foo nekk mënatoo nga gis ne jaaratul yoon mais après waxi mi génn di wax est-ce que loolu tamit lu mu war a wax la non amul dara lu ñuy nëbb yooyu ay caaxaan la ay droit de réserve yooyu tappale la li Idrissa Seck waxoon ci jamono Ablaye Wade Idrissa Seck moo ko fi waxoon bi ñu waxee ñu naan secret d'état mu ni secret des grands bandits secret d'état amul secret d'état xam nga mooy lan mooy ñu bañ a sàcc alalu réew mi secret d'état mooy réew mi dox ci dëgg loolu mooy secret d'état yooyu dañ koy wax ñi jàngul mais ñun université yi duñ ñu ko wax ma daanee rek kon Khalifa Sall noonu lañ ko def jaay ko doole Ousmane Sonko tamit biñ gisee nii li wolof naan kunda bin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw wolof mooy wax loolu kunda bin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw ba pare wolof waxaat ni caga kenn du ko nax ñaari yoon moo tax bi ñu songee Ousmane Sonko pour jaarale ko ci mbirum jigéen Sénégal yëpp xam ne Ousmane Sonko yor na ñaari soxnaam di jullit xàqan waaw Sénégal yëpp seen xol yi moo bañ foofu moom am ñu moo fay défendre Ousmane Sonko je le défends dama koy défendre